على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائم من أما بصحبه بي على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائم من أما بصحبه وقد توصلت يا رحمن يا ثقتي يا مغنيا دافي أنا أوزار والنقام. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu bokkee musu ci seytaane ñu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala di julli di sëlmal ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen xam ngeen ndigal moo jóge ci cheikh Seydi Aboubacar ibnu cheikh Seydi Mouhamadou Mansour radiallahu taala anhu xalif général des Tidiane ak njaboot gi yépp wàcc ci njabootu sunu maam El Hadj Amat Lamine Diène jiital ci xalifa bi imam Papa Djibi Diène fa tabarakallahu ak njabootu cheikh Seydi Aboubacar radiallahu taala anhu jiital ci ki nga xam ne mooy taxaw bis bi ñu leen di wooteel di Serigne Habib Sy ibnu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ak rakkam ju tedd ja Serigne Moustapha Sy ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amin fa tabarakallahu ci mbokk yu tedd yooyu ak wayjur yooyu la ñu jotaat ndigal ngir gàmmu kër maam El Hadj Amat Lamine Diène te miinoon ngeen yéen ñëpp ci àdduna bi miin ci ndakaaru waaye rawatina fii ci Sénégal ne bu ñu defee ziar général dimanche samedi bi ci topp mooy gàmmu kër El Hadj Amat Lamine Diène ñu amoon ci ndigalu Serigne Abdoul Aziz Al Amin xam ngeen ne ziar général incha allah dimanche le 12 la kon samedi ba ca topp mooy le 18 mars kon gàmmu gi nag fa tabarakallahu xam ngeen ne jublu nañ ci jëm nañ ci ñu ngi nii nag toog ak mbokk yi nga xam ne fa tabarakallahu dinañ leen wax programme bi ak bis bi nu muy tëddee bismillah. alhamdulillahi rabbil alamin salaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara comme ni ko mbokk yi waxee bàcc ubbee ko léegi Sénégal gi yëpp rawatina jullit yeeg yëpp ñu ngi leen di invité si gàmmu am El Hadj Amat Lamine Diène boobu nga xam ne moo doon premier imam ratib Dakar gàmmu gi nag mu amoon si ndigalu Cheikh Al Khalifa Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu muy gàmmu cosaan di si invité ñëpp rawatina nag waa daayira kiram nga xam ne ñooy ndeyu daayira yi bul leen tuddee ñu mën a yóbbaale daayira yëpp daayira xadra bi yëpp di si invité nag mbokk wakkaam nga xam ne fa la cosaanoo mbokk penc ak ñaar yi nga xam ne ñoo nekk Dakar yëpp ñu ngi leen si invité di si invité waa gox bi ñu jiital leen si waa Koskas tamit fàttewuñ leen ñu ngi leen si woo ndax daayira yi nga xam ne ñoo nekk biir Gueule Tapée yëpp te ñu mën leen ràññee bu ñu leen limee ñoom ñëpp xëy na mun na am lu ñu fàtte waaye ñoom ñëpp xam nañ ne gàmmu gi seen gàmmu la ndax El Hadj Amat Lamine Diène da ko seqoon ak seeni wayjur ak ay wayjur ñi ngi si invité tamit maire bi muy Abdou Aziz Paye nga xam ne doom la sët la si kër gi di si invité tamit Abdoul Aziz Guèye di maire Wakam ndax moom tamit doom la sët la si kër gi kon fu ñu fàtte kenn suñu mbokk yi nga xam ne daayira yeneen daayira yi nga xam ñoo nekk fi ñuy daayira muriti daayira xaadiri daayira laayeen yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo si bés boobu yal nañ si yàlla yóbboo jàmm ci baat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu Tandey Diop Dame suñu présidente daayira ak Tandey Ngone maa ngi nuyu maam Ngone ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp te yëgal suñu bés bi nag guddi gi nag guddi Gueule Tapée la guddi Ndakaaru la ñu ci yëgal ñëpp bàyyiwuñu kenn commencé ko ci Marième Faye Sall première dame wàcc ci association yi président daayira yi
waaye bu ñu kenn bàjjenu gox ndeyu daara ñu ngi woo ñëpp ci guddi gi ñu bëgg ñëpp teewee ko le 18 mars incha allah après ziar général le 12 le 18 mars mooy suñu mooy gàmm gi ñu ngi woo ñëpp nag bàyyi ñu kenn Ndakaaru yëpp woo nañ leen bàyyi ñu kenn fukki penc ak ñaar ne ñëpp ñëw woo nañ ñëpp di ñaan ñëpp teewe ko incha allah. mbokk yi dégg ngeen bis baa ngi noonu samedi le 18 mars kon ñu ngi ci wootam monsieur le président de la république Haj Macky Sall ak le ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome fa tabarakallahu ak tam le sous-préfet ak le préfet du département ak le gouverneur di ko autorité étatique yépp ne leen samedi le 18 mars 2023 fii ci buntu kër Maam El Hadj Mat Lamine Diène ñu ngi koy bàyyiloo xel tam mboolem dawaayir yi ko seqoon ak Maam El Hadj Mat Lamine Diène rawatina daayira bu njëkk bi ñu tuddee woon ko daayira wàcc jubal ñu gën ko min ci daayira 1 di ko dawaayir yépp yi nga xam ne tamit dañ ko seq ak ñoom fii ci Gueule Tapée jamiye yi ak tam ayima yi nga xam ne fii la ñu nekkoon ci kër gi di fi jàng tabarakallahu ba yàlla dogal li ñu dogal ci ñoom kon tamit seen i njaboot ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo waaye El Hadj Mat Lamine Diène it doomi Ndakaaru la doomi Wakaam la kon doomu Lébu la ñu ngi koy wooyi mbokkam yooya mu amoon ca Bargny am ko ca Tëngéej fa tabarakallahu ba Mbuur kër Tër Serigne Modou Gueye Baara kon nag ci lu gàtt di ko woo it kër ga nga xam ne amul lu dul moom yaakaar ko loolu di kër Cheikh Seydi Aboubacar ibnu Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhuma nga xam ne kiñ ciy jiital mooy Serigne Moustapha ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amin fa tabarakallahu nga xam ne magam di koy def ci mooy Serigne Habib Sy ibnu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum feggoo koog El Hadji Dudu Kenn Mbay xam ngeen ne gàmmu gi Serigne Abdoul Aziz Al Amin moo ko utaloon bisu boppam muy ziar général dimanche samedi bi ci topp mooy gàmmu kër El Hadj Mat Lamine Diène kon mbokki Gueule Tapée mbokki Ndakaaru mbokki askanu Lébu ak mboolem koo xam ne yow jullit nga rek ngay bëggee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi la woo ci guddi goo xam ne mag moo ko sàgguloon mag di Maam El Hadj Mat Lamine Diène kon ci lu gàtt rek ñu ngi koy yëgal ñëpp di leen wax ne samedi la le 18 mars incha allahu taala ci buntu kër El Hadj Mat Lamine Diène mboolem ku ñu ko seqal rek ñu ngi lay woo woote bii woo nañ ci ñëpp képp koo xam ne yegsi wuñu ci yow jox la carte na nga bàyyi xel ne kon nag woote bii mooy sa carte ñu ngi ñaan yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm di ñaan yàlla dolli ci jàmm te yàlla def ci ndam wa sallallahu ala rasul wa ala ali rasul wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh سمعت تون المريدين عن ورفت بالمؤمنين عن السير يمينك لا أنسى يمينك دائما أبا الفضل ما لغير ذكرك من ذكري أبونا أبو بكر وإن كان في القبر رضينا به شيخا إلى آخر دهري سمعت تون المريدين عندا ورأفت بالمؤمنين أنيسي يمينك لا أنسى يمينك دائما أبا الفضل ما لغير ذكرك بذكري يمينك لا أنسى يمينك دائما أبا الفضل ما لغير ذكرك بذكري